حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم. Serigne Mor Astou Mbacké mi ngi gën a àddina ci atum 1908 ci Mbacké Bawol di taawu Serigne Mor Soxna Mbacké mi nga xam ne moom mooy taawu Mame Mor Diarra magi mag. Serigne Modou Astou Mbacké mi ngi doore njàngum alxuraanul karimam ci daarul alimul xabiir ci ndaam ci nijaayu waajuram wa muy Serigne Ndaam Abdourahmane Lo moo ko jàngal. moom nag ginnaaw bi waajuram jël na ko yóbbu ko ci Cheikh Ahmadou Bamba ci njaareem leeral sëriñ bi ne moom la ko tuddee ba noppi daal di ko koy jébbal sëriñ bi nag ginnaaw bi jot na ko natt xam fu mu toll ci aliwaam looli sëriñ Modou Astou Mbacké daal di tari aay yi nga xam ne sëriñ bi moom la ko laaj ba mu mat. sëriñ Modou Astou Mbacké jàngee na it ci daaray sëriñ Mouhamadou Dem bi nga xam ne moo nekkee ci njaareem ci jamono yi sax nekkandoo woon na fa ak sëriñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma ak sëriñ Mbacké Madina ndax ñoo bokkoon benn néeg. تبكي الليالي عليهم والشهور معا مثل العشي بوجد والخدوات كانوا عبادا بالطاعات لربهم وكان جل لهم ربا بمناته كانوا يعدون ترك الورد مع شبع من الحلال من أسباب المصيبات كانوا إذا الليل أرخى ستر ساهلة خاموا سراعا لإحياء الجنات. Astou ñaari wajur lañ ko tànnal wajurum bu jigéen di soxna Astou Gaye di doomi sëñ Madou Gaye jam mooy moom ak ma xam ne mook sëñ Tuubaa ñoo àndoon baayam di sëñ Mor Soxna Mbacké di taw maam borom saam ñaar ñu sell ñoo seq jëmm ji di sëñ Modou Astou Mbacké kon tànn nañ ko wajuru jigéen di soxna Astou Gaye doomi sëñ Madou Gaye jam mooy mi nga xam ne ci njëkk jébal sëñ Tuubaa ci la bokk baayam it di sëñ Mor Soxna mi nga xam ne sëñ Mor Diarra mooy wajuram moom it fekke woon na sëñ Tuubaa Jolof ba am li mu am su ma mi tànnal ko mu gane àdduna ci Pakala li nga xam ne sëñ Mor Soxna moo fa nekkoon fa la gane àdduna moom sëñ Modou Astou Mbacké amit ñu wax ne 1908 la ci la gane àdduna moom sëñ Modou Astou ci ñaari jëmm yu sell yooyu ginnaaw bi mu gane àdduna it su borom tànnal ko ñaari wajur yu sell yooyu tànnal ko dëkk bu sell ba nga xam ne sëñ Mor Soxna ko defoon ab dëkkam di fa jaamu yàlla di fa liggéey fa la gane àdduna ñi ko sëñ Mor Soxna joxoon ni ñu jàngal ko alxuraan sëñ Ndaam Abdourahmane Lo moo ko jàngal alxuraan ba mokkal na alxuraan it njëkk ci kanam sëñ Touba moom sëñ Modou Astou mokkal na alxuraan sëñ Touba door a dem Touba ginnaaw bi mu jàngee alxuraan ba noppi mu jàng xam-xam ci sëñ Mouhamadou Dem loolu it moo ma ko waxal boppam moo xam ne ma sëñ Mat Dem moo ma jàngal xam-xam mook sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma ak sëñ Mbacké Madina mi ñu fàttaliku suba ñoo bokkoon benn néeg buñ daan tëdd bokk nee na mook sëñ Mbacké Madina nag ñoo bokkoon laal Cheikh Ahmadou Mbacké nag ñu beral ko la boppam mu ne sëñ Mat Dem moo daan jógee këram ñëw jàngal si leen moom sëñ Modou Astou kon mel na ni borom xam-xam la ndax ci sëñ Mouhamadou Dem la génne te sëñ Mat Dem foore ju rëy la woon dëkkoon njaareem ba fa la jànge xam-xam ba géeju ca moom sëñ Modou Astou ginnaaw bi mu jàngee alxuraan jàng xam-xam nag mu doon nit ku soobu yoonu tasawuf yoonu yàlla doon ab jaamukatub yàlla di ab liggéeykat doon nit ku kilifa yëpp bàyyi woon xel moom sëñ Modou Astou Mbacké li fi neen te am dara si Cheikh Amadou Mbacké da ko fonkoon lool. ci atum 1934 waajuram wi daal di fi bàyyi ko mu daal di koy wuutu uuf njaboot gi tàmbali nag liggéey bu am solo jëm ci yoonu murit jamono yooyu Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké nekkoon premier xalif général des Mourides mu déggaloon ko lool ñëwoon ànd ak moom liggéey yu bëree bëri ci taxawaay bu am solo boo xam ne wane na ko ci jamono bi nga xam ne ñu ngi liggéey jumaay Tuubaa ju mag ji Serigne Modou Astou Mbacké nekkoon jëmm ju fees dell ak xam-xam di taalibe nag bu matale ci déggal ay kilifaam ànd ak njaboot gi am liggéey yu am solo yoo xam ne def na ko ci yoonu murit déggaloon lool mboolem njabootuk Serigne Touba gi nga xamante ni jot na fee fekkante ak ñoom rawatina xalif général des Mourides yi fi jot a jaar ba ci Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne liggéeyal na ko ay liggéey yu rëy te ràññeeku
mi ngi fi bàyyi ko wuyu suñu borom ci le 16 décembre 2008 bàyyi fii ay jëf ak ay liggéey yu rëy rëy yoo xamante ni ba fi mu toll nii ñu koy fàttaliku. xam naa ne daal nit ku maandu la woon nit ku doylu la woon nit ku yar ak njabootam Cheikh Abdoulahi Mbacke ku xool ci moom rek da nga xam ne sëñ Modou Astou mel wax ji jërut guddal yar nag njabootam ci doylu yar leen ci gàttu tànk yar leen ci diine ak lislaam kenn di leen dégg ci lu ñuy tere muy njaboot gépp nag gi ci kër gi muy jëmm joo xam ne it ñi nga xam ne jokkuwuñu ci moom sax dañuy koy dégg ci seen jaaxle ak seen tawati àddina ñëw mu faj seen aajo ñu dem seen yoon ba ci Cheikh Abdoulahi Mbacke mi mu fi bàyyi yàlla na fi yàgg te wér. benn marque la woon ci réew mi ci Mbacke Bawol gi nu nekkoon amul lu rëy fu bëtam lu dul yàlla ak yonent bi rek biñ koy sëkkuloo jumaay Tuubaa ji gis nga ni jumaa ji toll ak sëñ Mbacke Madina gi benn fan la ko sëkk sëñ son bu nee na li ko yéem ci sëñ Modou Astou mooy bi mu jógee Mbacke dajeeg mbooloo mi nga dajeeg ñoom ci digg bi te dina catal mbooloo maa nga des Mbacke te boobu mbooloo mu toll bëriwu fi noonu nga xam ne moo dem dëkk yëpp la ko sëñ Modou Astou wax benn fan ci la sëkk jumaa ji sakkaale kër sëñ Mbacke Madina ca jamono si Modou Moustapha moo xam ne dañ ko ne sëñ Modou Astou dem boo ko waxee mën na ko sëkk. sëñ Modou Astou nekk na jëmm joo xam ne ji sëñ bi boo xoolee ay mbiram si li nga xam ne moom ci sax sëñ Modou Moustapha lu dalee si sëñ Modou Moustapha ba ngay ñëw ci sëriñ Saliou ku fi jaar sëñ Modou Astou ànd na yow liggéeyal la sëñ Mor Soxna ba ngay ñëw ci sëñ Abdou Khafour ku fi jaar sëñ Modou Astou ànd na yow liggéeyal la waaw li xayma sëñ Modou Astou nekk na jëmm joo xam ne ji sëñ bi boo xoolee ay mbiram si li nga xam ne moom ci sax sëñ Modou Moustapha lu dalee si sëñ Modou Moustapha ba ngay ñëw ci sëriñ Saliou ku fi jaar sëñ Modou Astou ànd na yow liggéeyal la sëñ Modou Moustapha am ak jaaxle loolu ci mbooloo moo xam ne war na mën a badli sëñ Modou Astou nekk na jëmm joo xam ne ji sëñ bi boo xoolee ay mbiram si li nga xam ne moom ci sax sëñ Modou Moustapha lu dalee si sëñ Modou Moustapha ba ngay ñëw ci sëriñ Saliou ku fi jaar sëñ Modou Astou ànd na yow liggéeyal la li ba ñu egsi ci dem ci liggéey bi loolu si laa ne woon naa ci waxtaane yow soo fee nag la ko sëñ Fallou na ko jox ko sëñ Modou Astou jox ko sëñ Modou Astou Mbacke boo ko joxee ni nga ko bëggee day soo yàlla da nga ko daal di amee noonu nee na sëñ Modou Moustapha fab loxoom bi tedd bi teg ci dënnam bi daal na ko xanaa waxoo sëñ Modou Astou sama moom mun ko xanaa waxoo sëñ Modou Astou sama moom mbooloo mu toll noonu mi ko mën a kii sëñ Modou am na ko loolu lu ëmpale woon naa ko loolu dong la laal doon dee Mbacke mun ko boo ko joxee ni nga ko bëggee da nga ko daan sëñ Fall na ko boo ko joxee ni nga ko bëggee waa ji da nga ko daal di amee ni nga ko bëggee foofee la sëñ Modou Moustapha xol bi sedd na ko loolu rek laal doon dee taal la loxo ñu ñaanal la wax ko sëriñ Fallu kon daal li ma bëggoon moom kon suñu borom defal na ma ko ci la daal di yónnee sëñ Modou Moustapha yónnee ci sëñ Modou Astou xamal ko na ko dama bëgg liggéey bii nga xam ne mooy jumaa ji nga xam ne tàmbale nañ ko ba egsi fii fondation bi laa bëgg nga ñëw fi liggéeyal ma ko. képp ku fi toogal Serigne Touba liggéeyal na la ba làq sa ngërëm liggéey bu ma saa të mu jàpp ni kilifa guñ ko wax danga ko war a liggéey ci weer bu ñu dikkee ci moom mu liggéey ko ci benn fan ngir mbooloo ma ak dëggu ga ak gëm ga da doon ko dëggal te dëggal googu Cheikh Abdou Mbacke jël na ko ci moom. ñëwal Sëñ Touba gi lépp loo xam ne lii muy sëkkab jumaa ji ba ci sëkkab Daaru Xudoos bii nga xam ne moom laa mujjee dem ci sëkk. ci sëñ Moussa ba ci sëñ Saliou daal. li ba ñu egsi ci dem ci liggéey bi
loolu si laa ne woon nag naa ci waxtaane yow foofee nag la ko sëñ Fallu na ko jox ko sëñ Modou Astou jox ko sëñ Modou Astou Mbàkke boo ko joxee ni nga ko bëggee day soo yàlla da nga ko daal di amee noonu nee na sëñ Modou Moussa fab loxoom bi tedd bi teg ci dënnam bi daal na ko xanaa waxoo sëñ Modou Astou sama moom mun ko xanaa waxoo sëñ Modou Astou sama moom mbooloo mu toll noonu mi ko mën a kii sëñ Modou am na ko loolu lu umpale woon naa ko loolu dong la laal doon dee Mbàkke mun ko boo ko joxee ni nga ko bëggee da nga ko daan sëñ Fall na ko boo ko joxee ni nga ko bëggee waa ji da nga ko daal di amee ni nga ko bëggee foofee la sëñ Modou Moussa xol bi sedd na ko loolu rek laal doon dee taal la loxo ñu ñaanal la wax ko sëriñ Fallu kon daal li ma bëggoon moom kon suñu borom defal na ma ko ci la daal di yónnee sëñ Modou Moussa yónnee ci sëñ Modou Astou xamal ko na ko dama bëgg liggéey bii nga xam mooy jumaa ji nga xam ne tàmbale nañ ko ba egsi fii fondation bi laa bëgg nga ñëw fi liggéeyal ma ko rek ndax wax na ne ma sëñ Tuubaa bi ma ko gis dama toog sama bàyyi ma tool bàyyi ne ko tool sa mbubb ma tool moom ñu dem jaari ma mu yëg loolu ma ko naag si sama bàyyi ne mu yëg sëñ Tuubaa ni ko kii de yow laa ko tuddee yow sëñ Modou Astou ko la nette mu wax ko fu mu toll mu wax ko saaro mu ne ko boo xaran ci àggale la ci def maa ko yore kon sëñ Modou lim am moom sëñ Tuubaa ko def ci moom ndax dund na téeméer yoo xam ni musta naag musta wax lu mu xamut musta tëju nit it kenn musta dem kër sëñ Modou Astou te gisoo ko cam nekk ba xanaa mu ñàkk nekk Mbàkke waaye këram moom musta tëju du guddi du bëccëg am na mag ñi ma wax na jamonoy nawet mu xiin ba ñuul nee na booba sëñ Modou Astou wax na booba oto yi demoon ni ñu takkal ko fas wi bi mu xiine ba ñuul mu ne moom ndigal ko yëkkati ñu jëm si sëñ Modou Moussa maa ngi topp ci moom mooy taw ndox mi di wàcc ci boor bi di wàcc ci boor bi laalu fasu laalu sëñ bi laalu fasu laalu ñum àndal waaye ñoom ñu ngi gis ndox mi njëkk ndigal nga ma yëkkale boobu mu waxoon ba mu eggeet ci sëñ Modou Moussa sëriñ Modou Moussa daal da ko akasa ndigal day mu ëpp doole lépp ndigal moo ëpp doole lépp foofee la ko sëriñ Modou Moussa jébbale liggéey boobu ñii na weer kii am na ñu ma wax ne ci mag ñi nee na ma mbooloom sëriñ Modou Astou si jamono yooyu bopp bi day nekk ci jumaa ji te mbooloo mi nekk ci reesu Mbàkke bi waaw loolu sëriñ Modou Moussa diir bu gàtt ci lañu liggéey boobu ñu joxeen ko ci am na si soroor su jamono sëñ Modou Moussa si soroor Touba yi am na si jamono sëñ Modou Moussa sëñ Modou Astou la ko tudde woon si Modou Moussa gërëm ko Cheikh Mamadou Fadel noonu la seqoon moom ay liggéey sëñ Fallou daana wax ne waxoon na ko ne ko da nga weex tàll ak ba jaaw lu way di wut adduna ak àlaaxira ba ñëw sa kër gam ko loolu ko sëñ Fallou waxoon lu di wut adduna ak àlaaxira rek bu ñëwee fi yow am ko kon làkk na ngërëmal sëñ Moussa am ngërëmal sëñ Fallou sëñ Abdou Lahad noonu la meloon moom sëñ Abdou Lahad bi mu nekkee ci wërëm bi muy door toog di wër kër yi sëriñ si ci moom la njëkk moom sëñ Abdou Lahad Mbacké dafa jaxasoo nag sëñ Modou Astou moom it ba loolu tax sëñ Modou Astou tudde ko doom ci seenu jaxasoo noonu la defoon sëñ Abdou Khadre Massa ñëw ci këram gi da koy wooloo loolu sëñ Modou Astou ma ko nett na sëñ Abdou Khadre Massa ñëw ci këram gi ci Mbàkke daf koy woolu mu fekke ko moom sëñ Modou Astou Mbacké to mu féete woon sëñ Abdou Khadre ak mag sëriñ Saliou moo ko waxoon na koy waree su la lëggéeyal de sa war a lëggéeyal ku sëñ Saliou fonkoon la moom sëñ Modou Astou kon kilifa yi fi neen sëñ Modou Astou boo ko doon laaj di wax ne identifier ma ko wax ma ko mu doon dama wax ne ñooñu ko koy laaj ñooñu ko xam sëñ Abdou borom dër moom daw fi jóg noor ak nawet guddeeg bëccëg lu ne seet si na ko sëñ Modou Astou ba xalifaam bii sax sëñ Abdou borom dër bee ko tudde ko boppam noonu la meloon nag sëñ Abdou borom dër bii
ci jaxasoo te sëñ Abdou borom dër bi di borom wilaaya di borom xam-xam di nitu yàlla doomi sëñ Tuubaa mu jaxasoo nag sëñ Modou Astou xam ko lool kon sëñ Modou ñëpp a ko xam ku amoon baytin ci yoon wi rek xam nga sëñ Modou Astou ku mu doon ba noppi nag mu dëddu àdduna sëñ Modou sëriñ bu jafe la woon fi ne dawut tëju amutoon bëkk nekk baa nga jaaxle fa nga jëm ku mas di matu baate nga jàpp ñëw këram ku mas di tukki tàggu ko faw nga dem te doo fa faatu fokk nga del si andi ndam ku mas di tukki tàggu ko faw nga dem te doo fa faatu fokk nga del si andi ndam moom daana wax ne waaju tukki tàggu ma faw nga ñëw gisaat ma lii defal na ma ñaanam nga mooma aar ba man ma del si nekkoon ma faatu Mbàkke mooma xaasi baatinu doomi Astu Gay lu rëy la fajul ci wenn lef sa tut jëmooy la mooy taawu sëdi doomi Soxna Jaara Sëriñ Mamar may taawu Soxna Jaara baatinu doomu Astu Gay lu rëy la xajul ci wenn lef sa tut jëmooy la mooy taawu sëdi doomi Soxna Jaara Sëriñ Mamar may taawu Soxna Jaara aljane woon ca baay ba sëñ Moor Soxna moo ko ne cas moo tax ba yan ba diis na la sëñ Muusa ka wax demoon nañ ba xam nañ ko ba dispensaire sax li ñuy doon ay njàngam tubaab buñ la masaan yërëm dañ lay yebal ko tey mu ñaanal ñaanam googu saa boo ba jëfandikoo ko da nga am doom. man xam naa ci dara man su ma amee soxla wala ma yëglu ba ñetti ci sama yaram sax damay def sama tànki neer di wër ci kër gi samay aajo faju sama yaram tane loolu moom bari nañu ko xam mbaa ku ko xamut it ah war nga koo gëstu ba xam ko sëñ Modou Astou daal jëmm la joo xam ne nii ko ta xam xanaa nga fortaatu ca rek liggéeyal na Sëriñ Tuubaa ba làq ngërëma ak maam borom sa maamam du tedd te fu ne foo ma saa jógee fii ne affaire maanaari bi mu amee ñu bari dafa faatoog lu ne dafa daal jël risque am xam si mu li tax mu neexoon ma daan jël risque mooy dara taaw mu jël engagement rek yombut loolu ko mu cër ci yàlla mënoo ko di affaire maanaare dana woon ku ma joxoon loxo dem da nga ma joxaat loxo mboolem ko nuyu woon mu ñaanal la nga dem gànnaar dellusi nga faatu woo loolu engagement la ak booba ñu gànnaar ñànge ak ña fa faatu liñ bare sëñ Modou nag ne ko ma joxoon loxo doo faatu dëgg del si waat batin ba moo bari woon te fees dal la ba noppi nag mu nëbbee ko saayir si man mi amoon na sama benn dëkkandoo bu ñu wax Cheikh Mbaye jabar naa jaar ci yooyu ma yóbbu ko mu nuyoo ak moom jàmmanteeg moom yàlla def teguñ ca ay weer jabar ji tollu diggante dem hôpital bii ñu ne ko kii kay moom opéré rek moo ci def xelam ni yar ci sëñ Modou Astou ma ko booleel mu ne ko daal di koy jox saafara si ba mu ko naanee rek la di gën a àddina boo ko siyaare jee loo mën a jor sëñ Modou Astou ko daan siyaare sax gën ko rafet bu siyaare jo ko yor lu ne waaye yëgu ko moom li mu yëg rek muy sëñ bi rek te foo mën a jógee aajo joo fa indi hôpital bi nag ñoo gënoon a xam léegi daana fi indi jigéen ji mat joo xam ne yàq nañ ci moom yaakaar ba jàpp ne day faatu waaye su ñaanee rek lay xew sëñ Modou ku mat di waxtaan la ku ba léegi nit ñi jàng guñ ko dundam benn marque la woon ci Mbàkke Bawol kenn la woon ci réew mi ci dëddu adduna woon ginnaaw adduna col gi muy colat genn col la bi muy faatu sonut xam nga sax léeg rek ab sëriñ ñu ne tëju na lu yàgg faatu waaye moom bi muy faatu sonut waxtaane ba mu naaj mu dellu ci boroomam sëñ Modou Astou te loolu li ko mooy bàyyi gu mbay woon adduna ca gannaaw yi nit ñi di bëgg yëpp moon ko ginnaaw xam nga ab dërëm ak oto ak mbooloo ni mu neexe ci ab sëriñ ak yow ni mu doon poir sëñ Modou woon ko ginnaaw moom dëgg mal yàlla dañ ne wàllu yàlla yi sëñ ko mosalla ma ci saf moom rek la ci ñeewoon waxoon ko sëñ Mor Jaara Njaay man mii dama lay wax mooma daana ba lebal jiw su ma koy fayee mu ne ma bu la neexee ko yàgg Cheikh Abdou yeneen ci man ma ne ko déet kon ba léegi dama mën a leb si bi ma mujjee lebal nag ma ne ko xam nga loo bëgg nga ñaal ma
ma bañ a tee def ñaan gi ma ñaanal nag man gis naa ko ci lu wér ndax fii ngeen may gis de jaboon naa kaar demoon naa ba ñetti jabar waaye million dama koy dig waaye mosuma ko waaye mosuma soxla ci faju ca lu nit ku may lépp wala bor dara lu ma soxla rek faju na ca loolu daf maa lay wax deel wax amin rek waaw yow daal bu ma sal dee wax amin ñu waxtaanaat ne néegam bi mu ne it nañ ko defaral ba méngoog jamono ndax ginnaaw sëriñ seeg kilifa yu baax yëpp dañ koy dikkal ñu defar néeg ba méngoog jamono ba daal ku fi dikk xam ne kii am na wàccuwaay waaye sëñ Modou Astou nag fam ne bokkut ak fi nit ñi ne bañ ko gaarlee dañ leen ginnaaw nii bii du seen du ko jaar sëñ Modou waxuma sax jëmmi ni mu meloon waaye dëddu adduna gi la tolluwut ak kenn ni dana baax lool dëddoot na waaye am na lu may xeemee fi ne doomu sëñ waaye baax na dëddoo na adduna waaye da nga ca dem gis koo xam ne am lu mu bëgg da nga ca dem gis koo xam ne am na lu mu bëgg sëñ Modou Astou nag amutoon lu mu bëgg loo ko gaaral rek mu ne mu solo daa nga naw mbir sax ba jàng ko ba defee ne dara la boo dem sëñ Modou Astou mun la wut solo de sëñ Modou Astou nag amutoon bëkk néeg maanaam bu ne ci bunt bi fi ne soo ma saa doon gone yow man nga àggal sabab wax ko li nga koy wax sëñ Modou Astou sëñ Modou sëriñ bu jafe la amutoon bëkk néeg bu mu teg ci bunt bi nga xam ne ngay teg ci bunt bi léegi ba ak sëñ bi dafa tëju wala négal ñu may la yooyu amu ko woon moom bunt bi rek nii la meloon nii saa bunt bi mel rek xam ne foo mën a jóge rek ba ak si ci moom te aajo joo ko waxit mu faju defe ne sëñ Modou Astou ku garaaw la dana daan fajal aajo ba noppi mel ni defu ko nit dafa daan ñëw ak aajo mu rëy lool ba mu jàq fu ne mu jaari fa waaye su ko ñaanloo bu ko ñaanlee day dem aajo faju léegi nag su del see di ko sant da ko wan ne du ma ci dara nga xam ne du ci feeñ na batinam sëñ Modou moom sëñ Modou ni ma ko sëñ Modou musuma gis ko mel ni moom ci sëriñ si kenn koy gis ba mu mel ni sëñ Modou Astou amul ci suñ réew mi benn marque la woon ci àdduna moom kuñ tànn ndax sëriñ su bari noota naa leen gaa yi bari baax nañ waaye am na yeneen yu ñu amoon sëñ Modou nag moom bokk ci moom dafa dëddu woon adduna damay xam ne wax naa sëñ Modou ko dëddu adduna dëgg sëñ Modou Astou ko def ñoo xam ne am nañu oto am nañ kër yu rafet sëñ Modou nag moom dafa bàyyi woon adduna rek xam ne oto nangu ko am néeg bu rafet nangu ko am lépp ko jubloon ndax moo amoon na taalib yi am doole yoo xam ne lu mu leen masaa wax waaye fi ni sëñ Modou daw teg ab taalibeem dara gaa yi toog ba mu yàgg rek ñu xam ne war na ñoo joxe dara sëñ Modou noobal la woon du teg kenn dara xam ne benn taalibe bu masa laaj dara amut te lu masa bëgg rek yàlla fekk ko ca loola dafa liggéeyal sëñ Touba liggéeyal sëñ Mor Diarra dund mag ñi fi neen ñëpp mu àndandoog ñoom ñëpp waggar ko te bàyyi ko xel muy taw sëñ Mor Soxna Mbacke fekk fi Seexul Xadim sëñ Touba ko bindal toqantal xamante li ñuy bindal ab liir moom Seexul Xadim moo ko bindal moo tax gudd na fan de dana dund téeméeri at lépp nag jeexal na ko ci boromam ak liggéeyal yàlla moo tax sëñ Mbaye Diatara mi dëkkoon fii bi mu faatoo wëlëranteeg moom doonoon ab taalibeem dafa ne xaw mu de sëñ Mbaye de waaye man mi wëlante man de tay lay xam wëlanteeg man lu muy jariñ sëñ Modou nee na ku wëlanteeg man ba dem Marsax da nga xam wëlanteeg man lu muy jariñ moom sëñ Modou Astou Mbacke kon benn marque la woon ci réew mi ci Mbacke Bawol gi nekk. kon néegu Cheikh Modou Astou Mbacke mooy néeg bi ko xool xam ne nit yàlla moo fi newoon ndax ci lal bi ma toog nii mooy lal bi nga xam ne mooy nekkoon ab lalam ci la daan toog daan faj aajoy jàmm nga xam ne moom daanaka dafa dëddoon àdduna lool lii néeg bi mel noonu la meloon alxuraan xasida dara àddina maam daw ko dund ni mu mel nii rek daanaka moom la daan dund mooy bu ngeen gisee bërëb bi ni mel nii daanaka noonu la mel loolu daan dund alxuraan xasida jaamu yàlla daan toog fii daan jël loxo ndeyjoor bi daan ko njëga ñaaw daan faj aajoy jaam ñi képp ku mës a ñëw rek boo ko fekkee ci néeg bi faj na sa aajo nga xaaral sëñ bi daa fara jóge fu nit mës a jóge rek ba jàll ci buntu kër gi jàll ci buntu veranda bi ba ci buntu pereng bi boo ñëwee nga jàll bi si biir néeg bi nga wax ko sa aajo te boo génn day faju insha allahu taala te noonu la ko daan defee kon jëm ji dee jooju ñooñu yàlla nañ saa borom tax si barkeem yàlla nañu ko yàlla fayal ndax waa juróom bi seetlu ba gërëm na ko muy sëñ Mor Soxna waaye maamam ji tedd ja gërëm na ko muy sëñ Mor Diarra. sëñ Mor Diarra Ndiaye mi dëkkoon Ndiayeen mas na sàkku ci sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke sëñ Mor Diarra Ndiaye nit ku baax la ma gisoon sëñ Modou Astou ni mel du teg kenn dara du laaj ndax damay xam ne sëriñ si sëñ Modou Astou ci gën a jafe sëriñ boo xam ne mos a teg ab taalibeem dara lu ko nit masaa jox ni tey jékki-jékki jox ko waaye du laaj léegi nag noonu mu meloon taxoon sëñ Mor Diarra Ndiaye wax sëñ Cheikh Mbacke na ko sëñ Modou Astou ko dama bëggoon ñu defaral ko barab boo xam ne dafa yaatu taalibeem yëpp man di ko fa fekk di ko siyaara si Cheikh defar ma ne ko waaw yow de sëñ Mor Diarra Ndiaye koom wala rëng
dañu ko loolu de su nawet bi jàllee wàccee na nga fi ñëw fàttali ma ko ma def loola waaye li xamal ne sëñ Modou su du lu kenn xam moom fam neen wéet bi ko sëñ Mor Diarra Ndiaye waxee loolu sëñ Cheikh Amadou moom rek sëñ Mor Diarra Ndiaye dafaa jaar nag ba mu fay dem nag dafaa jaar ci sëñ Modou su nag dana ko ca tàggu ba xam mu jox ko ca ndigal waaye ba mu demee wax ko gaaral ko sëñ Modou su da ko ne jaru ko maanaam loolu jaru ko daane ko nag adduna bu toon nag nit ñi may xool saa doobaali gi fi laay sax ma faatu daane ko nag adduna wàllu yàlla yëpp xool naa seen mbir kenn laa ci ñee mooy sëñ ko mu sàll mu ca babaril mii ni jaay sëñ Modou sëñ Mor Diarra Ndiaye moom laa ci ñee moo tax bi taalibe mi waxtaanee ca réew ma ne nañ ko wutal oto te oto baax na ci ab sëriñ ndax ab sëriñ mënta ñàkk tukki mënta ñàkk léeg-léeg ab taalibeem faatu ma dem ca ndax yooyu dafa ànd ak dunduk ab sëriñ faw muy tudd ay doom di jullee ay néew léeg-léeg mu tukki ca bokk yi léegi nag taalibe mi waxtaanee ko ne nañ ko wutal oto boo xam ne su yooyu xewee bu mën caa dem waaye bi ñu ko gaarlee dañ leen oto de dem fenn da caa baax man nag demoo fenn si mu suum benn marque li ci àdduna loolu ñi ngi koy gaaral ñu delloo ko néew na ci sëriñ si moom waaye dañ ne oto baax na waaye nag dem fenn da cay baax te man nag demoo fenn. góorgóorlu rek ñu la amul lu may sëñ Modou kim ñu bàyyi itam sëñ Modou la rek ndax de sëñ Modou lu mu naan wax la. soo ma ne ko waaw mu ne ma ko dee bàyyi doom di woo da ngaa làqu. waaw nii sëñ nii mu mel nii Cheikh Abdou mel day sëñ Modou ko def ci moom. muy ndoona lim fi bàyyi te Cheikh Abdou Mbacke teg ci tànkam nu fexe ba fi Cheikh Abdou teg tànkam nu teg fi suñ tànk rek muy dëdd googu ak dundew ñaqam doylu xamee wu ñu ku ko yót juróomi dërëm ak ku ko yót fukk ki dikk mu sant la gërëm la ñaanal la faj say aajo nga dem nan roy ci moom ci doylu googu roy ci moom ci jaamu yàlla gi roy ci moom ci maandu gi yar sunu njaboot ci diine ak lislaam akuk taalibi akuk dëggal murit kat balis koo mën a dimbali day dëggal ci sëñ Modou Astou Mbacké bu mu mën a doon rek dëggale ko may ci sëriñ Bamba kon nag nañ jéem a dëggal taalibe gi te rafetal ko te xam ni rek sëñ Modou Astou daal lim fi bàyyi moom lottu naa ci xam ko ndax man damaa doon koo xam ne damaa joxe woon ca daara taalibe te fas yéene ñukk tey ñaq tey ñoqee leen am bañ koo xeeb di ko joxe ndax kat sëriñ bi Tuubaa moom la mu waxoon leer na ñëpp te sëñ Modou Astou ca la jaar li fi nekk day jaay te ku jënd am sëñ Modou Astou nag jënd na ba am ñun ñi ci kippaaram nañ fexee jënd gi nag dañuy ñukk dañuy ñaq boole kook joxe suñu alal lu ñu laaj ñu def ko lu ñu amul lu wuti ko ndax nit ginnaaw mën na laa defal loo mënut loo mënta am te boo ko defee loo mënul mu fay la loola jomb mooy sëñ Modou Astou Mbacké nan gaatu te góorgóorlu te gaaw daw wuti Cheikh Abdou Mbacké te déglu ko. بجاه خير الأنبياء أحمدنا المكرم لم ينهني داء اغتلال أو خطب ولا دلال وخات لي خير حلال مكرمي بالعزم مدح النبي المنتقى ساق لخير المرتقى قبل وخات لي تقى معرضا معظمين خدمة خير العالمين سبل خير من يبي